taala wa barakaatu. ñu ngi dellusiwaat ci seen YouTube bi di Gëstu Xam-Xam TV di leen nuyu bu baax te di leen ziyaara di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen émission boobu yi di xew-xewu jamono ñu di ko amal chaque 15 jours yu jot. tey nag di seen ñaareelu numéro ñu fas yéene tànn ci xew-xewi jamono yi def ci ak jàng média yi benn bi di wax jooju yi nga xamante ne nii déggoon nañu am mbokk yëkkati ko jëmale ko ci way bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen bi ci des itam mu jëm ci suñu kër sëriñ muy Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di tariixa murit ñu nemmi ko ci dëkkam bi ay nit ñoo xamante ne nii dañoo ñëw ci jumaa ji wax ne dañ fay def li ñuy wax tawaaf. mu mel ne tomb bu njëkk bi muy wax ji nga xamante ne nii jugoon na ci way juri Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari nañu ko boroom xam-xam yi jàngatee bari na itam lu ci nit ñi wax waaye ala kulli xaal ñun li ñu ci wax rek moo di wax ju rafetul jëmale ko ci Yonent bi wala ci ay way juróom ñàkk war ma ak ñàkku yar ci leen koy delloo ak lu mën a xew. ndax yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala daf ñoo sant ñu warmaal Yonent bi warmaal itam lépp lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu mën a doon. te yàlla itam bu ñu xoolee ni mu doxalee ak Yonent bi ndax jamonoy jaahiliya jamono yoo xamante ne nii nit ñi gëmuñu woon seen boroom topp ñu ko woon lu leen neex def waaye terewul lépp rek muy bàyyi xel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tànnal ay waajur ngir nit ñi bañ a am lenn lu ñu koy xeele wala lenn lu ñuy wax ci moom lu dëppoowut ak li ñu war a wax ci moom. ndax bu ñu xoolee ci jamono yooyu ndax waxuma la jamono jooju sax waaye suñu jamono ji rek léeg-léeg nga gis nit ñu naan ko mu tudd diw ñu ne kooku def xanaa du diwee way juróom ñu ne ankay ne ak cam ndax xam nañ ci way juróom loo xamante ne nii rafetut loo xamante ne nii itam jaaduwut. wala ngay jug ñu koy nemmi ko di wuti soxna ñu ne la koy jël nga ne diw sàngam ñu ne xalaat mooy doomu diw ñu ne ankay ñu ne la bu mu ci dal ndax ay way juróom. loolu comme que suñu jamono ji ni mu ci amee itam noonu la amee woon ci jamono jaahiliya noonu la amee woon ci jamono yu njëkk yi ngir yàlla ñoŋal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mbooleem ay maamam tàmbalee ko ci Ibrahim di wàcc ba ci Abdul Muttalib mi nga xamante ni mooy jur way juróom ñoom ñëpp yàlla def leen a defoon muy ñoo xamante ne nii la jaahiliya nekkoon ñoom daawul te nekk kenn amul ci ñoom lu mu leen mën a jamee lu mu leen mën a sikkalee ndax bu amoon rek dinañ ko sikkalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li yàlla def rek te muy xar baax muy nekk gi mu nekk ak ummu yi mooy ku jàngut ci ñu ne ko xamee ku mënta bind ku mënta def nangam léeg-léeg ñoom ñu ko ci daa tooñ te xamuñ ne loolu xar baax la ci suñu borom subhanahu wa taala jublu woon kon bu amoon leneen luñ ko mën a jamee ci ay way juróom dinañ ko jamee waaye yàlla tànn leen màggal leen ba ci wax na ne Abdul Muttalib mi nga xamante ne ni mooy way juróom di Abdullah nga xamante ne ni ab sang la woon ci Makka dadaa am jafe-jafe léeg-léeg dadaa toog di jooy ndax lim daa jooy muy yéefari yàlla yi ñu amoon ci biir Kaaba gi di ko màggal te moom bëggu leen a màggal ndax gëmul ne ñoom ñooy yàlla nangu ko te mënu koo weddi ndax niñ ko def ab sang lim lépp lu nekk faaw bu nekk ca ak ñoom nga xamante ne nii liñ fiy mën a jàng déggee kon mooy ci ak maslaha la doon nekkee ak ñoom ngir sang gi ñu ko def waaye lañ cey mën a gisee kon mooy ñoom lan doon def muy di gëm yeneeni yàlla yu dul yàlla bi nga xam moo fi ne moom daawul nangu loolu. mu mel na nag ñi ngi gis nit ñi di ci tudd ay xadiis yu bari naan wér na wérul nangam ku ci Yonent bi jublu yooyu yëpp ñun duñ ci àgg ndax tudd la baatu xadiise jëmale ko ci way jur Yonent bi ñun xëy na wax dëgg fa yàlla loolu duñu ca mën a nekk ndax suñu yar mayuñu ko
waaye xadis nit ñi nañ ci war a def ndànk ndax saxiixul muslim bi nga xamante ne nii ñépp dañ ciy dellu bu yàggul rek génn nañ ci ay ahadis yu bari yoo xamante ne nii dañoo wax ne xadis ya dese nañoo wér ba bañ koy moolaat xadis yooyu ñëpp ñu ci kon yooyu yëpp day yoo xamante ne nii nit ñi dañ ca war a def ndànk waaye fi ma ci gën a waxee mooy ki wax ji bu ñu xoolee gis nañ ni yitteem ci am njàng ak gul fu mu mën a gëstoo bay mën a xam waxe way jur yonent bi ña nga barab sàngam wala ñaa nga barab sàngam te loolu itam képp ku jàng it war na koo moytu wala képp kuy waxe ci diine xaraamal baa daganal baa diw ma nga sawara wala diw ma nga àjjana loolu képp kuy wax war nga cee def ndànk lu dul lu alxuraan tudd mu leer naññi wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko mu leer naññi te xattaa ba ci loolu sax am na ci yenn barab yoo xamante ne nii boo cay wax war nga caa def ndànk ndax yàlla kat day jëfandikoo coobareem te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci bàyyiloo xel jullit ñi bu baax a baax bu leen daganal lu yàlla araamal waaye bu leen araamal lu yàlla daganal loolu lañ ci jublu woon rek mooy ni ñuy déggee alxuraan wala ni ñuy déggee xadiis wala niñ koy firee wala niñ koy joxee nit ñi nañ ci bàyyi xel bay def ndànk ba bañ a daganal lu dagan ci suñu déggin wu juumul waaye kon kooku li ñuy mën a jàpp rek mooy wax jooju lu jéggule ci ay boroom xam-xam bi di ko wax loolu nag man dama koy wax di ko balaa mi toujours ne boroom xam-xam yi war nañoo yittewoo leneen ndax ñun ay jullit lañ kon war nañoo yittewoo ana li yonente bi indi woon ci wàllum jaamu yàlla ci wàllum julli ci wàllum joxe azaka ci wàllum aji màkka ci wàllum soxna yi ñuy defar seeni solin defar seeni waxin defar seeni jikko yooyu lañu war a xool ana ñun fan lañ ci toll ñu jël débat yi jëmale ko foofu waaye jël débat yi du ko jëmale ci ay way juréente bi ndax ñu ngi nangam ñi ngi barab sàngam ñi ngi aljana wala ñi ngi sawara diw lim sol diw nangam ci yéefal la ci jullit la loolu fitna lay indi loolu day mujj dugal nit ñi ci ñu yittewoo loo xamante ne nii waruñu ko woon a yittewoo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci li nga xam ne rafetal lislaam jullit bi muy mu maanu ci lu yoonam nekkul te wax dëgg fi yàlla way jur yonent bi ñun liñ ci war a wax rek mooy warmal leen ndax ñoo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xattaa fuñ nekk ak fuñ nekkul yoon moom dañ caa war a maanu te jéem a xool nan la ñuy def ñun ba li ñu yàlla sant ci ñu royo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xool fan lañ ko toll te loolu lépp nag ñi ko fi indi mooy li xew léegi ci débat yu bees yi dañu diw radd na nangam diw dajji na nangam diw nee na nangam diw sàngam kufur ak dafa weddi nangam ku ko def atti kufur la yooyu yëpp ay débat la yoo xamante ni amul njëriñ te moom lañu gis mbooleem télé yi mbooleem site internet yi daanaka débat yooyu rek léegi boroom xam-xam yi ci lañu ne te loolu li muy jural nit ñi rek mooy lii ndax kii dem bay lijjanti ba xam yàlla dafa am loxo yàlla day toog day tëdd loolu tee ngaa wéetal yàlla jaamu yàlla moo ëpp njariñ ngay lijjanti yàlla loo xamante ni yàlla sant la ko te loolu rek moo ñu indi ci ñuy lijjanti ay way juróom yi ko xam fu mu boroom xam-xam yi nag muy ñi fi njëkkoon ñoom dañuy jàngale te kuy jàngale doo bàyyi dara waaye nag nit ki boo jàngee ba noppi da ngay xool la nga jàng lépp lan nga ca war a jëfe ak lan nga ca war a bàyyi ndax bu ñu xoolee ci dëkk bii di Touba suara ko ne xam na ni am na njariñ ci làkk waaye bari na ñoo xamante ne nii boroom xam-xam yi xam duñ ko jàngale ndax baal yan fay soxla mën nga ko am ci yeneen téere am na ñoo xamante ne nii duñ ko jàngale ndax la muy wax amaana buñ ko jàngalee nit ku matut mu xam ne baal yi rekk la war a jëfandikoo mën naa dem ba jëlaale la ñuy wax ca téere ba jëfandikoo ko te fekk loola jubluwaayam waratu woon a jëm kon daal foofu man la ma cay wax mooy ki wax ji na tuub te xam ne lim def bàkkaar bu rëy la te bàkkaar bu ko defee da ngaa war a tuub nag du maa ngi jéggalu rek waaye saaf tuubee xam nañ ko mooy nangu ne li nga def njuumte la te fas yéene ban caa delluwaat su ko defee itam ñiy wax ñu xam ne ñi leen di diglu dañuy tibb ci li ñuy wax ñoom it kon ñu xam li ñu war a wax bu baax
xam li nga xamante ni mooy essentiel bu war caa wax ak li nga xamante ni nekkul essentiel waaye jël débat yi di ko yóbbu ci gàmmu bidaa la way jur yonent yi fi nekk nangam ku ko def da ngaa wedd yooyu yëpp amul njëriñ. kon boroom xam-xam yi maa ngi nii di woowaat ñoom itam ñu wax te yàlla tax wax ngir njëriñ nit ñi waaye bañ a indi ay débat ci yoo amul njëriñ. léeg-léeg nga gis kuy wax ngir bëgg a jox importance boo xam ba nit ñi diglu ko mu ne diw sàngam wax na ma wala ba ma nangam sàngam waxee waaye yooyu yëpp man nañ caa dugal loo xamante ni day indi fitna ndax kii bi muy wax xëy na contexte bi mu doon waxee ne am na bis sax nangam na ma nangam ma ne ko nangam ci way jur yonent yi mu ñoo gën sama yooyu yëpp da koo jërut ndax fi mu lay dugal rek mooy léeg-léeg mën naa tarxiisal sa làmmiñ nga wax loo xamante ne nii xëy na danga ko doon wax ngir nit ñi bàyyi xel ci li nga doon wax waaye day juraat yeneen fitna yoo xamante ne nii ay fitna yoo xamante ne nii mënoon naa ñàkk. kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel xam ne wax yombut waaye tamit kuy wax nga wax xam-xam ngir jariñ nit ñi ngir nit ñi mën cee jariñ. bi ci des nag mooy liñ gisoon ci dëkk bi loola man li ma ciy wax rek mooy la ma daa wax ndax lislaam dafa yàgg am lu jóg ngir di ko combattre di ko xeex. ñu ci bari nag xeex lislaam ñoru leen maanaam na fi lislaam jógee ñoru leen déedéet li leen ñor mooy ñoom dañoo am doxin wu mu bëgg a doxal ci àdduna te gis nañ ne doxin woowu bu ci lislaam duggee dina empêcher seen doxin woowu ñu bëgg ne kon na lislaam toog benn place lijjanti li ñu lijjanti bàyyi ñu ñun ñu doxal li ñu bëgg a doxal nga xam ne kon bu lislaam seppee loxoom ci seen doxalin ñoom amatuñu problème ak lislaam waaye bu lislaam duggee ci seen doxalin nag ñu am problème ak lislaam moo tax ñuy gis na lépp loo xamante ne nii gis na ni am na influence ci nit ñi ci tere leen lañ bëgg a def ci ñoom ñu def ko ca lañ bëgg a doxee ak ñoom ñu doxee ko ca loolee dañ koy bëgg a éliminer noonu moo waral lislaam bañ gisee ni am na influence ci àdduna nit ñi ñu ngi daw wuti ko ñu ne nañ fexe ba gàkkal lislaam nañ fexe buñ ko mënte éliminer itam nañ ko gàkkal. noonu itam la amee ci yoonu murit ndax gis nañ ne ci Sénégal li ñuy dox muy liñ ciy doxalee muy ni ñu homme politique yi wala nit ci àdduna yi wala ñi nga xam ne àdduna rekk leen ñoom ni ñuy doxee dëppoowul ak lislaam te Serigne Touba bi muy samp yoon wi da koo samp ci lislaam te gis nañ yoon wi influence bi mu am ci àdduna waaye rawatina Sénégal ñu gis na kon gàkkal ndax wenn yu daanaka rek bokk na wala boog man lu ñu wax ne mooy yoon wi nga xamante ni moo jaaxal état bi te ñu gis na kon loolu bu ñu ko gàkkalee wala buñ ko éliminé wut buñ ko gàkkalut wala buñ ko éliminé wut dina leen tere liñ bëgg a dox ñu dox ndax influence bi mu am ci nit ñi muy dégg ndigal bi muy sàmmanteeg njàngaleem sëriñ bi yooyu yëpp ñu ne nañ fexe ba dindi ko ci nit ñi loolu nag da leen di jaral lu ne. ndax li may wax toujours yàqkatu lislaam yi li leen seen combat yi jaral ci financement ci jaay seen bakkan ñi bëgg a defar lislaam da leen koo jaral mooy tax toujours ñuy am ndam ci suñu kaw ndax ñoom benn action bu ndaw rek àttan nañ cee financer xaalis bu dul jeex ngir yàq loola benn action bu ndaw rek àttan nañ cee indi fitna du dul jeex ngir yàq loola loolu nag mooy waral toujours ñuy gis ay lobby yoo xamante ne nii dañuy nekk ci suuf di manipuler ay nit di ci financer ay xaalis ngir ñuy doxin bu bokkut ak bu sëriñ bi santaane ngir ñuy woote bu bokkut ak bu sëriñ bi santaane te kilifa gi nekk fi toujours di wax li sëriñ bi bëgg di joxe ndigal kon bu ñuy gis ay benn yu woote di récupérer ay nit ñoom lañ cay bëgg mooy wàññi doole yi ñi nga xamante ne nii ñooy tënku ci li sëriñ bi bëgg dëgg-dëgg ndax ñoom day am mbooloo mu leen topp te mbooloo moom amaana buñ dajewutoon ak ñooñu di leen réeral dinañ daje ñi leen di wan njàngaleem sëriñ bi te buñ dajee ñi leen di wan njàngaleem sëriñ bi dinañ topp li sëriñ bi bëgg waaye ñoom dañ leen di placer ci placement yi fa jeunes yi ëpp di leen jox li jeunes yi gën a bëgg di leen financer su ko defee ñuy carte ñooñu nga xamante ni ñoo war a ñëw di leen orienter ci waneen yoon te leen di wax mooy lii ci yoonu sëriñ bi la bokk
te loolu lépp nag gàkkal yoon wi wa illa éliminer yoon wi rek moo leen koy tax a def. kon boobu mooy première bi nga xamante ne nii mooy attaques yi jóg pour song yoonu murid ba tax yii ñuy gis toujours ñu di ko gis. ñaareel bi itam bokk na ci mooy ñi nga xamante ne nii dañuy dëgmal sëriñ bi te xamuñu wooteeb sëriñ bi xamuñu bëgg-bëgg sëriñ bi xamuñu ne sëriñ bi nekkoon. loolu nag boroom xam-xam yi xam dañ ciy am responsabilité mooy bi ñuy jàngale sëriñ bi ñu jàngale ko ci ñi sëriñ bi doon wootee ci am murid mel ko ci ay jikko yu rafet ci jaamu yàlla ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fonk kilifa ci xam ni mu war a doxee ci ab dëkkam. yooyu mooy base yi nga xamante ne nii lañ war a njëkk a def ci nit ki ba noppi su ko defee bu noppee nag bu leen neexee nekk li xar baax yi wax karaame sëriñ bi boobu day fekk nit ki am na lu nekkoon ci moom ba noppi. waaye buñ jiitalee xar baax yi jiital karaame yi jiital yenn yi fàtte yooyu nit kii ñëw bu waa day daw rek wutali loola te bu dawee wutali loola day jàpp ne lu ko feeñu rek day jàpp ne ci karaame sëriñ bi la bokk. day jàpp ne ci xar baax sëriñ bi la bokk su ko defee saytaane burxulu foofu di indi ay feeñalam wala yi ñuy def rek di feeñu na ma nangam feeñu na ma ñu jàpp ne xar baax yi fekk saytaane moo leen di fiir. waaye bu leen jiitalee yoon wu leen nañ lu ñëw ñu natt ko ca loola bu dëppoowut ak loola ñu xam ne lii saytaane la ñu sànni ko fële bu dëppoog loola nag ñu xam ne lii sëriñ bi la. te gis nañ ne mel na ne li ñu suuxatoon ci ndax bu ma waxee conférence yi wala boo xam mooy ñi wax ñi leen di diglu mooy ñi média bi di gën a dalal ñooñu gis nañ ne ñu ci bari xar baaxu sëriñ bi karaama yi woote yoo xamante ne nii boo càmbaree njàngaleem sëriñ bi day wuute moom yooyu rek message yooyu lañ daa jàllale. léegi nag wax dëgg yàlla gis nañ ci ak soppi ñu ngi gis ne boroom xam-xam yi nga xamante ne nii dañuy wax ne sëriñ bi nekkoon dëgg-dëgg ñi ngi commencé dem ci média yi waaye day fekk la ñu la yàqoon fi ne yàqoon googu day jur kon defar gi faw mu am diggante boo xamante ne nii day mel ne li ñuy wax amul njariñ ndax ñële lañ jëmmatoon ci ak yàq day màgg fi mu ne te màgg googu moo waral li ñuy gis kon nag li ci am solo rek mooy boroom xam-xam yi gën a waxaat la sëriñ bi nekkoon gën a yeewaat ndaw ñi gën a yeewaat donga itam la sëriñ bi nekkoon su ko defee ñëpp itam ñu gën a takku ci ñu war a jàng ñu jàng bu baax ci li sëriñ bi nekk ñi war a xamit ñu xam bu baax ci li sëriñ bi nekk lépp loo xamante ne ni gis nañ ne am njàngale la mu bokkut ak ñu sëriñ bi nekk ñu teel koo kar waaye tamit képp koo xamante ne ni waajur nga itam nga fexe ba ña nga jur ak ña nga yilif ñëpp nga nàmbutal leen ci am njàng ban jàng ba ràññee ndax ku ñi jàng ba ràññee te am tawfeex dëgg-dëgg duñ wuy ji yenn woote yi duñ ko wuy ji ñu koy wuy ñu ci bari mooy ñi jàngut wa illaa ñi jàng te seen njàng bëttëgut su ko defee ñu këf leen orienté leen ci mënee ñàkk waaye képp ku jàng ci maanaam ci njàngaleem sëriñ nga tàmbalee ci jàng ci ba sam njàng bët lépp loo gis muy ay caaxaan doo ko wuy ci ndax di nga xam ne lii bokk ak li sëriñ bi doon woote. kon daal ñiy jàngale mooy boroom xam-xam yi wax ci sëriñ bi ñooñu nan gën a defaraat seen communication waaye waajur yi itam ak ñi yilif muy waajur di sëriñ di ku maratoon ñoom ñëpp nañu gën a orienté waat ñi toll ci am jàng ñi jàng bu baax te tànnal leen dañuy jàng su ko defee bu boobaa buñ màggalee ak loolu dinañ xam fu ñuy teg seen tànk bu baax a baax. bi ci desee ndax daanaka ñaar yëpp sax mu benn la ndax bële problème mu boroom xam-xam yu wax li ñu war a wax rek la def fatwa bu ñu war a def bii itam ñoo xamante ne nii xamuñu ñu jaarale leen ci yoon woo xam ne bokk bu sëriñ bi nekkoon kon day mel ne ñoom ñëpp la leen di regroupé waat ba waxkat yi wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax lu rafet mooy ñu xamal leen ñii la leen di regroupé waat ba tax li sëriñ bi radiyallahu taala anhu nekkoon mooy ñu xamal leen la sëriñ bi nekkoon kon toujours kon mën na ne lépp day delluwaat ci borom xam-xam
ndax ñoo def ci xelum nit ñi léegi ay débat yoo xamante ne am njëriñ di leen indil ay fatwa yoo xamante ne nii bokkut ak lan leen waroon a fatwa daa bokk ci charte def fatwa mooy nit ki bàyyi xel fi muy dund mooy lépp loo xam ne bu ko waxee day yee fitna ca foofa te ñàkk gee wax araamut daan naan ko mu ñàkk koo wax kon yooyu yëpp na ko boroom xam-xam yi di bàyyiwaat xel bu baax te xam ne lii am nañ ci responsabilité ñuy fexe ba li ñuy wax ñu di ko dëppale ak li nga xamante ni mooy réalité li nit ñi waaye ñuy wax te yàlla tax tey xool essentiel yi ñi di ci wax te bàyyi ixtilaafaat yi yooyu nga xam ne ni amul benn njariñ ñu ciy dugg su ko defee dina muccal askan wi dina muccal ndaw ñi dina muccal réew mi dina tax réew mi du nekk ci fitna kon ñi ngi wàcce foofu kàddu yi lépp lu ci jub ñu sante ko suñu borom lépp lu ci juum itam ngeen jéggal ñu ko xam ne suñu gàttu xam-xam la in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib di leen jox rendez-vous kon ci beneen quinzaine insha allah rabbi ci seen émission xew-xewu jamono wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu